salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp di kontaan bu baax si teewaat fii tey donc ñu ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi fépp foo xamante ne ñu ngi fa toog di ñu seetaan rek ñu ngi nuyu ñëpp ndey ji réew bàyyiwuñu kenn di nuyu ñi nga xam ne ñoo féetee si diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si sous-région bi fii tamit ci nuñ koy waxee ci banlieue bi bàyyiwuñu kenn fépp foo xamante ne télé bi yegg na fa ñu ñuy seetaan rek ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu waa Touba bàyyiwuñu waa Njaaréem bàyyiwuñu fépp ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen wax ni egsi nañ tey ci suñu émission nu daanu donc tey nag ku ne xam na ni 1er mai la di fête du travail waaye ñun moom amuñu fête ndax bu askan wi nekkee seen biir kër yi di ñu seetaan rek donc duñu mën a am fête moo tax tey ñu liggéey ci 1er mai bi pour mën a bégal suñuy téléspectateurs donc tey nag comme niñ ko daan defee à chaque fois rek chaque lundi bu ñu ñëwee rek teew fekk ay invités yoo xamante ne macha allah kenn du leen laajte bu ñu leen présenté defe naa ñëpp xam nañ leen. donc tey ñu ñëw fi nag indi beneen thème boo xam ne balaa ñu koy dugal dañuy bàyyi suñu invité yi ñu nuyoo présenté wu ba pare donc ñu door a dugal thème bi waxtaan ci lu yaatoo donc tey ñu dugal nag sama tata Banel di ko présenté mu nuyoo tata Banel ñu ngi lay dalal fii ci Jama TV. merci beaucoup asalaamualeykum wa rahmatullah waa Jama TV ñu ngi kontaan ci invitation bi bu baax a baax di la ci remercier di nuyu ñëpp nag di ziyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax naan ñu ngi fii man ak sama naataangoo bi waaw ngeen bàyyi ñu xel daal macha allah. waa rafet na nuyoo bi macha allah donc tey nag ñu invité koo xam ne kenn du ko laajte wakaam muy jëwriñ ñu koy wax Arona Mbaye ñëpp gën ko xam ci Rone waaw Rone tey ñu dalal ko fii muy jeune boo xam ne tey defe naa li ñuy waxtaanee moom mate na pour participer si donc Arona ñu ngi lay dalal fii si Jama TV. waaw waaleykum salaam soxna Diouf maa ngi lay di ziare sama tante Banel di ziare ñi ma fekk ñëpp. di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. amiin yaa waaw di wax ne man la Arona Mbaye dëkk di doomu Wakam Station. dëgg fa yàlla di taalibe. di soppe di xarit. kon tey boo ñu woowee ngir ñu def émission du ñu def lu dul sawar ci lool fas yéene ci ànd ak yow rek. yéen yëpp suñu borom def mu ànd incha allah. waaw dal na ak jàmm macha allah ñu ngi kontaan bu baax ci invitation bi kontaan ci dalal leen fii ndax itam bu fekkee dañuy ñëw di waxtaane ay thèmes te wax dëgg yàlla ñuy am ay genre nit yu mel ni yéen yi ngeen xam ne dañuy ñëw rek pour partager li ñu am ak askan bi. donc pour ñu jëlee ci dara rek damay wax à chaque fois ni ñun xamuñu dara mënuñu dara mais dafa def fekk ni yàlla moo dogal ñu toog fii rek moo tax dañuy soxla ay nit yu mel ni yéen ñu ñuy accompagner suñu indee suñu thème waxtaan si joxe si suñuy xalaat ndax lu mu gàtt rek dina am peut-être ku ci jariñu loolu rek moo tax ñu koy def donc kontaan nañ bu baax si dalal bi ñu leen dalal fii donc tey nag tata Banel ku ne xam na ne 1er mai fête du travail ni ñu koy waxee defe naa mooy boo liggéeyee defe naa ba at mi jot sax du benn bés bi sax moo day pour loolu pour fêter ko mais comme noonu lañ ko waxee noonu lañ ko mun a jàppee donc ñi nga xamante ne ñëpp ñoo doon liggéey wax dëgg yàlla ñu ngi leen di massaw coono di leen wax ni ñu ngi leen di souhaiter bonne fête di leen ñaanal yàlla ku nekk boo liggéeyul yàlla may la liggéey ndax moom la jullit bi di ñaan ndax mooy mottali ak njullitu nit donc kon ñi ngi souhaiter ñëpp bonne fête di la bàyyi rek nga sànni kàddu ci 1er mai bi ndax 1er mai bu ñu ko waxee defe naa am na lu ko waral te yéen xam ngeen ko bu baax. waaw merci beaucoup. 1er mai bi waaw yàgg naa dégg ñu koy féete yàgg naa ko gis. depuis daanaka ba ma juddoo ba léegi maa ngi fi. parce que il paraît que yàgg na ay 1800 la door sax. waaw ay 1800 ay 1900 la lañ ko doog a di régulariser. pour mu nekk une fête. ay nit ñoo jugoon. di saytu di ñaxtu ay 8 heures de travail. léegi nag si loolu lan leen di daal di may 1er mai bi. bu ko defee nag léegi nag ñoom tamit dañ siy def ay revendications. ñu bare dañu siy profité parce que pour liggéey bi la woon. dëgg la pour 8 heures de temps bi liggéey bi dafa bare woon.
waaye léegi nit ñi gis nañ ni chaque 1er mai dinañ si def ay pancarte wax si seeni tawat daal macha allah te liggéey moom jaamu yàlla la metti na waaye jaamu yàlla la kon ku ko yàlla jox nga sant yàlla bu baax a baax di ñaanal tamit ñi nga xam ne amaguñu liggéey yàlla na leen yàlla jox liggéey amiin yaa rabbi si daraje Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi maanaam daal dafa mel ni tey bés bi dañ ko jël pour ñi nga xam ne dañu am lu leen metti ci seen liggéeyukaay wala noonu laa ko mën a tuddee daal dañuy manifester wu wane carrément que ni lii neexu leen soit dañuy feetu ndax dañu kontaan ci fête bi loolu tam am na solo pour bu fekkee ñu mën nañ ko leeral aussi. xam nga normalement comme ni ma ko waxee rek. ay revendication la woon. pour 8 heures de temps de travail bi. dafa metti woon dafa metti. waaw il paraît que sax ay américains ñoo ko njëkk a xeex. léegi nag affaire bi dem ba un peu partout dans le monde. mais am na dëkk yoo xam ne sax duñ ko feete. am na dëkk yoo xam ne duñ ko feete. dëgg la donc. ñoom dañu jugoon pour xeex 8 heures de travail bi. léegi nag ay nit ñi nag dañ si dugal yeneen. dañ si dugal pour ñaxtu bi. pour wax seeni tawat si service yi. pour wax seen salaire ñu yokkal leen ka ak yu bare daal yoo xam ne pour xeex la. dëgg la dañuy en même temps dañ ko defaale pour fête. c'est devenu une fête en même temps parce que nit ñi bu ñu paree. dañuy dem fenn noos fa. xam nga donc c'est une fête c'est de l'utile à l'agréable. dëgg la waaw léegi nag loolu lañ ko defee. macha allah. waaw macha allah leer na tax itam li nga si wax rek moo si nekk comme te 8 heures de temps dafa bëri woon ci ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi donc tax na ñu koy féete pour wax ni loolu dafa metti cri du cœur la boo xam ne dañ ko yuuxu pour ñu mën a wàññi temps bi donc baax na daal parce que tamit nit ku nekk war nga am bés boo xam ne aussi fa ngay jooyee li la metti comme du à chaque fois nga mën ko def te peut-être lu mel ni 1er mai bi dina permettre nit ki mën a wax li mu sentir ci liggéeyukaayam loolu tamit da si baax ñu ci jox Arona moom it mu àddu si rek du thème bi mais dafa tombeek aussi 1er mai bi rek nit yi toog seen kër aussi di feet ñu jaajëfal leen ba pare waxtaan si rek tuuti rek après ñu dugg si thème bi incha allah. dëgg la soxna Ndiob xam nga comme 1er mai bi daanaka dafa wuyoo turam fête du travail lañ wax kon donc kenn ku ci nekk rek boo déggee fête du travail bon li nga ci war a njëkk jàngatee rek dafay jàngat mooy xam ne liggéey mooy loo xamante ne nii moo mën a jariñ jaam bi dëgg la liggéey mooy loo xamante ne nii moo mën a sagal jaam bi dëgg la liggéey mooy loo xamante ne nii moo mën a yóbbu jaam bi foo xamante ne nii xëy na amaana je trouve même pas sax les mots parce que liggéey dafa nekk loo xamante ne ni amaana lépp loo xamante ne ni mooy loo bëgg a sàmm la ci sa dignité ci sa ngor dëgg la ci sa lépp daal liggéey daal man jàpp naa ne boo taxoo ak moom lépp loo bëgg rek ci kàttan yàlla defal la ko waaw mooy jaamu yàlla daal waaw liggéey daal mooy jaamu yàlla waaw liggéey mooy jaamu yàlla comme ni mu ko waxee rek dëgg la liggéey moom jaamu yàlla ndax dañ naan su matul sax jaamu yàlla gi dafay des donc ñi ngi ñaan yàlla suñu borom di ñu ko may saa su nekk rek ndax it toog te defoo dara baaxul nit ku nekk war ngaa xëy am dara sax si loo yëngu ak lu mu tuuti baax na waaw nañ naan ñaq jariñu kon yàlla nañu yàlla jàppale ñi ko amul yàlla may leen ko donc ñu leen di souhaiter une bonne fête di ko souhaiter ñëpp donc tey nag ñu ñëwoon Tabane indiwaat si teemu ndaw ñi ndax it yarinu ndaw ñi si doxalin bi si jamono bi doy na waar trop Tambanel boo gisee ñu indi ko dafa nekk actualité moment bii ñu toll nii ndax fi mu nekk nii bi ñuy génn ci korité beeg léegi deful 2 semaines ñi ngi ci coow ay xale yoo xamante ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi nekk seeg seeni copains ñu di leen filmer ñuy def naka su dul noonu ba vidéo bi génn duma cité école nag mais am na ci école boo xam ne sax ci Wakam bii la ndax xale bi mu ngi sol tenue école boobu bi muy def loolu donc ñu jël ko booleeg tamit thème bi dañuy xool ndax taxawaayu waajur yi dafa des pour que xale bi bu génnee mën a def lu ko neex walla comprendre tuñu daal xaalis la walla ñàkk yar la walla fan la réew mi jëm tey
ak ci xale boo xam ne fa nga ko yebal pour mu dem uti xam-xam la uti fa dara lu mu am ak ëllëg si biir tey ñu di leen citer ci ñi nga xam ne ñoo nekk si réew mi ñu kawe ñi tey kooku bu demee tey à l'âge de ñi ko ci doon def amuñu 20 ans kenn amu ci 20 ans donc loolu fan la jamono bi jëm fan la ñu jëm ak loolu donc tey ma ne pourquoi pas parce que ñun ñëpp ay yaay lañ ay jaboot lañ te ku ci sa doom bokk ak bokkoo si yam war nañ ci mun a waxtaan daal sotti si xalaat yu bari wax naka la nit di mën a taxawalee ndaw ñi ba teg leen ci yoon woo xam ne yoon bi ñu jublu nii dinañ ko bàyyi tamit taabane waaw merci beaucoup Ndioufa loolu nga wax noonu am na solo torop parce que daanaka bu nu yemoo wax ni jamono bi moo yàqu sax xale yëpp daanaka muy sama yos ak njosu ñëpp xale yi dañoo sànku parce que affaire bi dafa doy waar lépp nag dama yaakaar ne éducation de base la ndax éducation de base boo ko ratee amaan na di nga rate lu bare dans ta vie éducation de base dafa am maanaam maa ngi jël ki si ligne bi après ñu yeggale maa ngi jéggalu salaamaaleykum allo salaamaaleykum. aleykum salaam kookal la Ndioufa. waaw sista waaw non de ziar naa la sama mag bu baax bi. nangu ziar bu wér ngom sa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm waaw daa mel ni nag seen émission bi ku insisté wul doo dugg de sonn naa trop. waaw daf dina xat nag dina xat de waaye nag. rek waaw dagg na parce que tamit ni mu ko waxee bu xatee trop ku nekk bëgg a oote dafay xaw a metti waaw maam Xadi Ngom la ne woon na dina woote donc ñu ngi koy ziyaare bu baax di bàyyi tàmbaneel mu yeggale ak xale yi léegi daanaka éducation de base bi bu ratee rek lépp rate na parce que éducation de base mooy nit ki xale da nga ko war a yar ci bu mu nekkee xale nekk sa kër ga dëgg la am ay kii yu bare yoo xam ne danga ko war a dugalal si boppam dugalal ko si xel bi won ko yoonu jub yoonu siraatikal mustaqim nga commencé ko wax nu muy jullee dëgg la nga commencé ko wax lu muy bàyyi ak lu muy jàpp dëgg la nga commencé ko wax fu mu war a teg tànkam nga commencé ko wax nu muy comporter ak nu muy solo parce que man ñun xëy na sama papa li mu nekk militaire la dëgg la mais ñun sama papa dafa nekkoon rigueur boo xam ne ba léegi ñun mag ñi moom lañu dund ndaxte moom am na tenue yoo xam ne sax doo ko sol di ko génne sa kër ga doo won taxawaalu doo lekk sax danga am nooy toggee ci bool bi nga lekk ba léegi ñun tey jii booy toog nga nekk mag nga nekk kii xanaa nga toog ci banc waaye dangay toog correctement nga jàpp bool donc éducation boobu moo la war a topp ba ngay nekk mag ba nga xam ni société bi du la mën a këf ndax société bi tam day këfaate dëgg la da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di yar ci kër yi normalement mais bu ñu génnee société bi këf leen parce que danoo mën a toppandoo danoo oyof dëgg la dëgg la xaaral ñu jël ki si ligne bi allo allo salaamaaleykum. aleykum salaam waa Ndioufa noo def. sister ki bee daggoon maa ngi fi c'est vrai kay moom kay sonn naa lool waaye jaral na ma ko yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm alhamdulilah. bon maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. ñu ngi lay fay di ziar waa télé beeg ñu fi nekk ñëpp. dëgg la di ziar sama mag ju baax jooju ngeen invité. di sama mag di sama jëriñ. di suñu lépp de manière générale ma waxaaleel ñëpp ñu mënul dugg. dëgg la di la wax ne rek am na lu ma la jot a wax démb. bi ma gisee annonce bi. nee naa la Ndioufa. nga ne ma mën a la dalal nga. gor dalal garmi. dalal nit ku baax ku am ngërëmal sëriñam. dëgg la. jëwrin Arouna Mbaye mooy nit ka nga xamante ne. nu nit dikkee rek mu ànd ak yow. jëwrin baax na. jëwrin yaru na. jëwrin teey na. dëgg la jëwrin am na kersa. dama ko naan man maa xadi man mi nga xam ne wëndëng laa. jëwrin cër bi mu ma jox rek. man daf ma yéem. dëgg la tey ñëpp la ko jox ba ci xale yi gën a tuuti. tey jii bu ma doxoon ci mbedd ba tese moom ànd ak sama papi Fall mi nga xam ne xale la. jëwrin ñaari loxo la koy jox fi jootal ko mel ni kuy nuyu mbàkke mbàkke wala ko sant Fall. ndeysaan nit ku baax la. ku am ngërëmal waajuram yi. ku am ay ngërëmal
magam yi ku waa koñ bi yëpp sant nag maire yeeg paa yeeg xale yeeg jigéen ak góor ñëpp ak gërëm macha allah nit ku tey ku am ngërëmal Cheikh Bada Fall macha allah di Baye Fall tigi nag démb wax naa la ko nee naa la ak Baye Fallam man bu ma sama àjjana leeree woon noonu ma dee léegi dem àjjana jëwriñ daal macha allah dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool liggéey bii mu namm si Cheikh Ibra amiin yàlla na ko yàlla doole barkeb Cheikh Bada Fall mu gën ko man yàlla kattanal ko bu baax a baax amiin kenn du moom mbay rakk wax ji rafet na macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax ma ne ko rafet na bu ma duggul woon damay dee barke Seero Fall dama insisté ba démb sonn ba léegi nag mu ngi ñàkk naa 3000 te dara xewagul ñàkk naa 3000 jaral na la ko jaral na ma ko bu doon 10 000 sax jaral na ma ko dëgg la mbay yàlla na sa jàmm yàgg teg ci nag mu am soxna soo xamante ne kenn la ci soxna yi dëgg la soxna su baax la am soxna yaay Faal diwlin daal macha allah yàlla bu la ca dugg dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yee ko wax wala xarit moo te man xam nga man moom man dama doy waat man du ma waxal dara ku lu ma xamalul kenn dëgg la si ku ma wax rek looloo nekk ci moom loolu am na voilà jëwriñ macha allah daal taw feex rek ak tay feex sa soxna kenn du moom jàmbaar la yow it sis xoola ci kaw ci kanam merci beaucoup li ngay def moom am na solo lool nga man deg jéeri yow may rawaan foofu nga mun a yem nag jëwriñ jàmm xéewal kontaan nañ bu baax maam Khady jaajëf nuyu ñu maire bi kontaan nañ bu baax jërëjëf merci beaucoup jërëjëf lépp rafet na macha allah waaw da siy baax nag wax dëgg yàlla parce que tamit nit moom amoo lu dul asay mbokk tamit buñ nee baax na rek ñu ne mbokk yaa ko wax wala xarit yi wala dëkk yi donc rafet na si témoignage yi nit ñi dégg ni wax dëgg yàlla say dëkkandoo ñoo lay seedal loolu dëgg la ma ne ko dëgg la da nga koy gën a fonk waa xam ko waaw dëgg na léegi ñu dellu si waat rek si yar bi ba tey parce que da nga wax lu am solo ndax da nga indi yaru démb presque ne ñoom bu ñuy lekk sax si ndab dañ leen di teeloo ndab li di leen xool gis nga yi ñu bàyyi yooyu moo ñu sànk parce que ñun kenn warul jëli ji loo xam ne moomoo ko tey jii bu ñuy roy si tubaab yi am nañ ñu baax ñu mën a roy te mën ci jëlee njëriñ mais dama yaakaar ni maman li gën a yàq réew mi jeunesse bi internet beeg portable yi ci la bokk parce que lu bëri nag ci lañ koy gisee lu bëri da nga daan dégg rek nag mais léegi bu la neexee nga yor sa téléphone dugg sa rox yaa xam loo cay recherché kenn du ko gis donc pour man daal ci benn côté aussi responsabilité parents yi am na fu mu desee trop. des na responsabilité parents yi ñoo des parce que sa doom je me dis que boo ko yaree ba mu war a nga teg ko ci temps bi même buy simmeeku nuy da nga koy tere xale warul tàmm simmeeku yaramu neen ci kanam nit yi boo ko éduqué amaan na du ko def même xale bu jigéen ñun sam papa wóor na yàlla gis nga boo daan wodd daf lay tere nga daf bañ nekk ba du daawuñu jox sër ndax daf lay tere nga wodd ubbi def nii xam nga loolu rek jigéen boo ko defee ubbee def nii ba de ce fait que du nangu sax ñu wodd dunu nanu ba nenu màggee si lañu commencé di wodd te booy wodd sax dafa naan la nga ulbati ko bul wonee sa kanam ngay wodd nii ubbi sa sër def nii loolu yëpp sam papa daf ñu ko daan jàngal même bale sam papa daf ñu ko jàngal donc éducation de base dafa baax si nit léegi nag yow moo lay topp ba nga xam ni bu ëllëgee si biir doo yomb këf parce que këf bi mooy lan dañ lay yar léeg-léeg parents yi nekkatuñ ci kër ga ñëpp a ngi daw di wuti lu am dëgg la mais su la fekkee sa parent normalement bu wàccee liggéey war na am sa jot toog ak yow même bu dee benn 30 minutes waxtaan ak yow ngeen rusante parce que loolu dafa baax mais su fekkee ne yow gisoo parent lekkaloog moom toogaloog moom di nga toog parfois mu dem voyage 2 jours 3 jours doo ko gis du ngeen gisante mais yow boo génnee dañ lay këf dëgg la peut-être que yow bon yi ngay nekkal te bon yi du ñu éduqué am na si bon yu éduqué sax mais dañ leen di tere waa ñu jël ki si ligne bi après ñu yeggale tey moom dina allo allo oui salaamaaleykum. aleykum salaam.
soxna si ñu ngi lay ziar bu baax. nangu ziyaar sëñ bi fooy wootee noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi tudd Lamine Touré. Lamine. Lamine Touré. Lamine Touré. waaw. ñu ngi lay dalal fii si Jama TV Lamine. ah jërëjëf waay jërëjëf. xanaa di rafetlu jotaay bi rek. maanaam jorin moom bu teewee rek maanaam lépp rafet na daal. dëgg la. parce que jorin moom mooy suñu teggukaay daal. dëgg la. moom mooy suñu teggukaay ci kan ci sëñ bi. kon rafet nañ bu baax a baax di kontaan bu baax ci invitation bi nga xamante ne invité nañ. ñoo la gën a kontaan. di ñaan yàlla saa borom rajo bi nga xamante ne wala télé bi nga xamante ne moom lañ ëmb ni yàlla saa borom def ay télé ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. amin yaa rabbi. maanaam di wax ne ki ngeen invité daal dafa jar invité. parce que dafa nekk nit koo xamante ne dafa am yar. bi nga xamante ne mooy yar moom am na ko tigi sax. dëgg la. te dafa am taalibe ba pare dafa nekk nit koo xamante ne dafa dugg. macha allah. kon ñu ngi koy rafetlu bu baax di ko ñaanal bu baax a baax saa borom gën ko yàggal taxawaay bi. amin yaa rabbi. ba lépp loo xamante ne daal bëgg na ko daal suñu borom yàggale ko ak jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. amin yaa rabbi yéen ñu baax ngeen. di gërëm soxnaam tamit parce que góor yàlla moom bu baaxee moom nga xam ne soxnaam moo ko taxaw. te soxna yi dañoo am njëriñ ci société bi. dëgg la. rawatina nga am soxna soo xamante ne soxna su baala di am taalibe. kon day soxna ñu ngi koy jaajëfal bu baax. parce que jëriñ bu melee nii rek day soxna moo tax. dëgg la. waaw kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax. ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall yal na télé yi daal doon ay télé yi télé. amin yaa rabbi Touré. waaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba sëñ Bara Fall. amin ñu ngi kontaan bu. jëriñ kontaan nañ ci yow de. jërëjëf Fall yàlla saa borom gën a taxaw. barke maam Cheikh Ibrahima Fall kontaan nañ bu baax a baax a baax Fall. boo baaxee rek buñ baaxee rek yow yaa tax. billaahi buñ baaxee rek buñ melee nii rek yow yaa tax jëriñ. est-ce que. kon yàlla saa borom gën a taxaw ci kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall lam bambur dina. amin yaa rabbi. jaajëf jaajëf jaajëf. rafet na kontaan nañ bu baax. yàlla saa borom taxaw. amin yaa rabbi. jaajëf jaajëf jaajëf. amin amin amin. jërëjëf Lamine merci beaucoup. Tambanel soo gisee tey ku mel ni moom mi tey ñu invité ko jeune la. par rapport ak coolay geeg jëmm ji. du tere xale la jeune la. boo xam ni tey dafa nekk jeune bu nekk ci secteur am bi mu nekk. xale yi di récupérer yenn xale yi. yi nga xam ne presque ñu ngi dugg ci naka su dul noonu di leen delloosi. di leen jàngaloo di leen defaraat. donc tey bu ñu indee thème boo xamante ne loolu la concerné pour ndaw ñi day baax ñu mel nii di toog ci plateau bi di joxe bon exemple pour loolu donc invitation bi nekkul pour rien ñu indi ko donc ku mel ni yow mi aussi suñu maman yeeg ñi nga xam ne tey ñooy yar day baax aussi ñu am ci yaay joo xam ne dafay toog wax ci éducation xale yi mais jamono bi toj na fi ñu toll nii donc ñu bàyyi ko moom mu am lu mu sànni ñu dellu si ci yow donc di la wax ni Ron en tant que ndaw tey yow jeune nga xale nga gis tey par rapport ak xale yi léegi yi ni ñuy doxalee ci réseaux sociaux yi ci ni ñuy dundin seen dundin amatuñu kersa presque booy xool ñu ci bëri seen kersa dafa jeex parce que nit boo kersawoo war nga dem toog te man vidéo bi ma seetaan maa ngi gis ne xale bi gis na ne dañ koy filmer waaw gis na bu baax ne ñu ngi koy filmer donc ana kersa léegi ana man comprendre tuma danga koy xool en tant que jigéen sax sa àdduna dafay tukki ci xale bu am moins de 20 ans ana ay waajuram ba xale bi mën a def lii tey ñu filmer ko ba pare tas ko nag ci réseaux sociaux yëpp parce que li ma ko envoyé man moo ko jox keneen ak keneen donc xam nga loolu rafetul léegi yow taxawaayu tey jeunesse bi léegi yow lan nga mun a indi ci ñoom pour que ñu mën leen gën a delloosi teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim. dëgg la soxna Ndiouf xam nga man fi may njëkk a tàmbalee mooy doom boo bëggee mu am yar da ngay def ci moom kersa ndax bu fekkee ne damay seetlu di def jàngat yu bari léegi da ngay xool lu mel ni série yi di daw ci télé yi ndax doom jàpp naa ne boo amee loo bëgg a def ci moom du dóor ndax Serigne Saliou radiyallahu anhu daan na wax ne yar xale jihaad la saa boo tàmbalee dóor ak saaga yaa ngi daw jihaad bi kon jihaad boobu mooy
ki dégg nga bu baax yar xale jihaad la saa boo tàmbalee dóor ak saaga yaa ngi daw jihaad bi kon jihaad bi lan la foofu la nekk xam nga tey kersa dañ ne nit lu mu bari xam-xam te amul teggin xam-xamam wérul kon teggin ak kersa moo wér mais léegi bu fekkee ne yow yàlla def na la nga doon njaboot jëwri ñu ngi jégalu ñu jël ki si ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw Njuufa kii de waa Jama TV la noo def maa ngi fi ça va bien Mère Sali maa ngi nuyu say invité di la ziar ñu ngi lay ziare bu wér di la wax ne plateau bi namm na la bu baax sax macha allah maa ngi si yoon bi alhamdulilah maa ngi sant bu baax a baax Mère Sali yow duma leen ne ñu ngi lay dalal yaa ngi sa kër macha allah débat bi am na solo lool kontaan naa am na solo wax dëgg yàlla macha allah xale yi moom lu ngeen ci wax rek temps yi de dëkk baa ngi toj Mère Sali am na lu ci des kersa de lañu amatul waaw ndaxte li ñuy wax rek yaru démb bi daal moo dellu seegul chaque fois loolu ngay indi yaru démb bee dellu seegul ndax nag xale liñ naan jooyi xale gën jooyi mag dëgg la te xale danga koy delloo si dëgg la bu ñuy xeeb di toog di wax ak suñu njaboot gi billaay dëgg la di leen delloo si dëgg la de yaa ngi liggéey waaye am na bu doon ñetti minute yoo xam ne mën nga koo toog wax ak sa njaboot buñ koy xeeb am na solo de buñ koy xeeb nañuy waxtaan ak suñu njaboot di leen delloo si ndax nag toll nañ jamono joo xamante ne doy na waar ba tax na boo yarul sa njaboot ñàkk nga lépp loo am ci àddina te yaroo sa njaboot xamal ne yàq nga ko kon il faut ñu jël temps ñun parents yi il faut ñu delloo si suñu xel jël suñu temps def ko ci suñu njaboot gi il faut ñu yar suñu njaboot gi il faut ñu delloo si leen parce que am na solo li ngay wuti njaboot gi mooy sa trésor njaboot gi ñooy sa trésor avant li ngay wuti ndax lépp loo am def ko ci sa biir kër te sa njaboot gi yaroo leen sa trésoru ëllëg rate nga ko ndax ëllëg ñoom ñooy sa jëmbat moo xamante ne ñoo lay indi lépp loo xamante ne mooy sa ëllëgi suba ndax waajur wu ne boo sañoon yow sa doom rek a lay gën ku jur sa doom rek bëgg nga foo toll rek moom mu supérieur la kon nag nañu waslu àq ci suñ njaboot gi nañu taxaw ci suñ njaboot gi Njuufa maa ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf jërëjëf mais waajal nag préparé la incha allah maa ngi nuyu sa invité bi macha allah ku góor ki xaw ma jëwrin ak suñu ajaa bu ñaawul boobu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne li ñuy wax am na solo macha allah maa ngi leen di suivre en direct sànq ba léegi li ngeen di wax am na solo sant yàlla alhamdulilah. ma ne góor gi si ruq bi dina la mere jërëjëf Ndiouf merci. merci beaucoup Mère Sali jaajëf. ok nañ trop jërëjëf. alhamdulilah. merci. Soxna Ndiouf xam nga. bu fekkee xale bi dafa juddu. yow bu la yàlla suñu borom dimbalee. lii war a njëkk a daw ci sam xel mooy. am nga responsabilité. parce que quelque part ils ne sont pas demandés à venir sur terre. waaw suñu borom moo def li mu def. ba mu jaar ba tabbi ci say loxo. teew gi mu teew say loxo rek moo la war a njëkk a wan ne yow am nga responsabilité. saa yoo koy xool. war nga mën a xam ne kii il est sous ma responsabilité. dëgg la lan mooy samay devoir ci moom. mais bu fekkee ne tey mu ngi mel ni téléfilm yi mu ngi daw. xale bi nga bëgg a def ci moom kersa. di toggandoog moom. waaw di seetaanandoog moom loo xamante ne nii. kersa dootul am sa diggante ak moom. ndax téléfilm yi boo koy seetaanandoo togg ak sa doom. li nga xamante ne moo waroon doon tabu sa diggante ak moom. loolu dootul am. ndax worma bi waroon am ak kersa bi waroon am sa diggante ak moom.
loolu dañ dindi na ko ba pare parce que bokkandoo ngeen ko toog di ko suivre ndoo te doo ci rendre compte loolu dafay dindi worma ci xale ndax xale dafay baax mu am kersa ci ay waajuram lu am solo la beneen bi ci topp mooy parents yi quelque part dañuy daw seen responsabilité ndax tey bu fekkee ne da nga yor doom saa bu xëyee ay atam ak màggaayam warul def jeexital ci yow saa yoo koy xool bu demee ba béjjaaw sax da nga war a xam ni kii ci man la jóge te xale la di ko contrôler à temps loolu dafa am solo beneen bi ci topp mooy dafa am loo xamante ne faw suñu njiiti ñooñu ciy mën a dimbali tey moom acca waa ñu jël ki si ligne bi allo allo salaamaaleykum. aleykum salaam. waa Adja Ndioufa Ngom noo def. waaw madame Diarra. ñu ngi leen di ziar. ñu ngi lay fay bu baax a baax. daa 13h30 ba tey nag maa ngi ci ligne bi. non tey moom dana xat tey moom dana xat. waa tey dafa saturé. nit ñi liggéeyuñu ba pare xam nga ah ñu am fi ay mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. ñu ngi nangu di rafetlu ci invité yi ngeen invité sunu jàmbaar yooyu. muy Arona Mbaye ak Adja Banel moomu. moom bokk nañu benn panel. gis nañ ko day animé panel bi xam naa miinu ma nag. waaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu tamit sama doom moomu. Arona. dëgg la waaw kii na moom ne woon na ma lu mu gàtt gàtt danaa dugg ziar. madame Diarra dëkkul fii ci Comico waaw moo yore GIE bu mag bi nekk xam nga li ma wax soxna si kon maanaam ndaw bi tim am na foo xamante ne nii bu fa tolloo moo war a jël ay responsabilité dëgg la ndax xam nga maa ngi dégg ci mag ñi wax ne xale bu juddoo ba muy am juróom-ñaari at buur la ndax kenn mënu koo tee doon buur juróom-ñaari at yooyu bu matee ba muy amaat juróom-ñaari at muy 14 ans yow mii ay waajuram boo ko bëggee def buur doon baadoo la ba muy amaat juróom-ñaari at muy 21 ans moom ci boppam bu bëggee def boppam buur dajeeg buur dégg naa dëgg de xam nga kon ndaw ñi ndaw dafa am foo xamante ne nii bu fa tolloo dañ koy dimbali waaye am na foo xam ne bu fa tolloo mooy dimbali boppam mooy dimbali boppam xam nga àdduna dafa baaxoo noo xamante ne kenn ku ci nekk war nga am sa néegu may kan ku ci nekk rek guddi gu ne balaa ngay tëdd war nga am sa néegu may kan te jàpp naa ne man dara gënul ba ci vidéo yi daw nii man li may conseiller seeni parents di ko conseiller seeni proches mooy nañu leen récupérer vidéo yi non nañu leen récupérer ñoom xale yi psychologiquement parce que ndaw dina def noo xamante ne surtout jigéen day def li muy def ba pare door ci rendre compte mais lu baax lu bon ci la ñuy xamee valeur lu baax man ci sama philosophie man dama naan man je vois pas le mal li tax ma di ko wax mooy àdduna bu doon ku bon ñu bàyyi la ku bon dootul baax dëgg la mais ki ñu jàpp ne dafa def naka sudul noonu mbaa bu waxee naka sudul noonu wala ñu dem ba nga xamante ne parents yi amatuñ ñoom yaakaar ñun ñooñu lañu war a récupérer intégré waat leen ci société bi wan leen ne ci ngeen bokk parce que wal xadd karam naa bani aadama foofu rek lañ fa war a taxaw lu tax yàlla ne lu ma bind doomu aadama moomu ci gën a xam nga dégg naa dëgg dafay am foo xam ne tim bu ñu fa tolloo parent bi bul ragal a ñàkk sa doom wala mel ne ku koy ñàkk ci jaayante ak moom ngir ndaw dina toll foo xamante ne la nga koy bëggal du ko mën a xam waaye mooy li sunu wayjur bi wax rek il faut mu am dem ba fu mu toll door a xam yow li nga ko bëggal la door a xam ne lii la te loolu day am fu muy toll foo xam ne ñàkkante lay laaj moom day xëcc yow nga xëcc ndax xale bu tolloo ci âge de puberté day bëgg a découvrir lu bees léegi loolu nag li koy accompagner la ñu amul muy koo xamante ne nii dafay nekk koo xamante ne nii dafay nekk un régulateur
di am temps te léegi seetlu naa mag ñu bari amatuñ temps ci xale yi. waaw loolu de am na. wallahi amatuñ temps ci yaa xale ngi yi daw di uti ku xëy yaa ngi daw di uti ji looy dem mais jàpp naa ne nit buy investir ndax Serigne Saliou daan na wax ne gone amul ku ne moo am. est-ce que Mbacke Ba waaw gone amul ku ne moo am ndax gone mooy doon ji mag ëllëg kon investissement bi gën a wër mooy ñu investir ci xale yi. loolu daal laa ci amoon lu may. am na solo ndax li nga indi nii rek. wax dëgg yàlla lu am solo la Tabanel. waaw dëgg la. parce que ndaw la mais comme ni ma koy waxee rek li muy ne nit ki du def lu bon rek nga sànni ko. da nga koy récupérer. te defe naa moom ci loolu la nekk. te bu ñëpp doon def ni moom. amaana ñi sànku ñëpp dinañ dellu si. parce que tamit comme ni mu ko waxee rek tey xale yi nga xam ne ñu ngi leen filmer ñuy def lu bon bu ñu paree amaana sax du bon. mais seen xel yi moo guddul. parce que xale bu am moins de 20 ans. pour lu la nax comme li nga koy wax dañu bëgg découvrir bëgg a xam. moo leen di dugal ci yu bëri. mais mën naa am sax du bon. dëgg la ndax ëllëg tey mën na nekk loo xam ne li ngay regretter toog di ko regretter la. gis nañ fi ba tàyyi ku def lu mel noonu mu topp la depuis ba sa mag. à la fin da lay traumatiser sax. récupération boobu muy wax day am solo. pour mën a dugal dara ci ñoom. xam leen ne yoon bi ngeen jaar ngeen fi mais du foofu. nii ngeen war a aw. da ngeen a juum nii la. mais su fekkee am na ci yenn parents yoo xam ne dañ lay daal di génnee. ne la da nga bon. génnee la ci seen dund. ki nga génne. may nga ko liberté. mu yokk mbonam. dëgg la mais ki nga récupéré. xool xam ne sang ba mu set nga téye. li nga mën nga def ko. bu yàggee sax mu am kersa wu defati dara. Tabanel loo indi si lool. waaw loolu dëgg la moom bàyyi génne si raxas si loolu mooy raxas sa loxo te loolu lu ñaaw la lu rafetul la nit ki ak lu mu munti mel bu dee xale la même bu nekkoon magum jëmm danga ko war a woowaat di ko yedd di ko wax ni yow li nga def nii juumte la di ko wax ni ko yow li nga def nii baaxul te bu ëllëgee si biir balaa ngaa xam ni baaxul bu ëllëgee si biir nga toog sa biir njaboot ñuy génnewaat affaire yi di la ko war parce que am na ñoo xam ne dañuy jouer ay rôle yoo xam ni sax si film yi bis bu ëllëgee si biir bu nu toogee bu leen koy won dina leen metti te loolu yëpp topp sa ndaw la ak topp sa bëgg-bëgg àdduna ñu jël ki si ligne bi sax topp sa bëgg-bëgg àdduna àdduna parce que àdduna dara dafa jarul dara nit ki mun nga dox sa ndaw mais nga xam nan nga koy doxee dëgg la mun nga dem baali ji mun nga dem doxi sa soxla seeti say xarit génn ànd ak ñoom sorti mais du tere nga xam fan ngay yem mooy bu ngeen demee naam boo gisee sax ñenn ñi di couple di dem beru ji yow nga ni man defuma parce que yow nit la yare nga ni man tollooguma si bokk tollooguma si damay ñaan yàlla xaar ba am jëkkër damay ñaan yàlla xaar ba am jëkkër ma doog a def yenn yi mais soo commencé nga dugg si yeneen gaam yi nga am ay xarit yoo xam ne maanaam en quelque sorte da ngay am benn faiblesse boo xam ne yow loo gis nga toppandoo toppandoo baaxul toppandoo moo gën a bon fii parce que yow boo gisee sa xarit sol na mini nga ni dama koy toppandoo boo gisee sa xarit def na benn vidéo parce que ñoom vidéo bi pour lan la ñu koy def pour ñu siiw pour ñu siiw ñoom siiw boobu buzz la si ñoom génnee say siiw boobu ñoom buzz la si ñoom boobu la si siiw ñoom baaxul donc parent bi bu ko gisee bu jotee si vidéo bu jotul si vidéo bu amee écho ci vidéo bi moo war a woo doomam taaj ka wax li nga def nii rafetul te bu ëllëgee si biir bul ko def fati te du tere du ma dog ak yow du ma la génne du ma la saaga du ma la dóor mais dinaa la wan raay bi quitte à ce que ma privé la de beaucoup de choses parce que xale da nga koy jàngal sax bu fekkee ni dafa def naka sudul noonu bul ko dóor bul ko saaga comme ni nga ko waxee loolu daw sa responsabilité la parce que bu yàggee bu miinee dóor yi ak dërkis bi dafay dootu la faale sax mais am na loo ko daan defal par exemple man damay wax naan xale bi boo ko daan jox goûter bul ko jox nga privé que de goûter boo ko daan jëndal cadeau
bu fin d'année jotee bul ko jëndal cadeau nga ne ko ndax lii ak lii nga def moo tax du ma la jëndal cadeau bii yoon bés boo toogee nga réglé ma jëndal la cadeau boo ko daan jox argent de poche nga privé ka nga ne ko du ma la joxati argent de poche parce que lii ak lii boo ko bàyyiwulee du ma la joxati argent de poche yooyu bokk na ci base yoo xam ni war nga ko mun a commencer mais du xale bi day def ay jëyaam nga woo ko yedd ka bu subaa nga jox ko xaalis mu demaat defaat lu ko neex danga koy woo di ko privé de beaucoup de choses bu ko defee muy xam àdduna nga koy wax léeg-léeg sax nga woo ko dugal ko ci néeg bi tëj ko fa mu yendu fa bu añ jotee mu ñëw añ bu reer jotee mu ñëw reer mais nga ni ko tey doo bouger mètre doo seetaan télé doo waxtaan ak nit ñi da ngay toog ci biir néeg bi loolu yëpp ci yar bi la te nga am jot pour waxtaan ak sa doom waaw surtout da ngay am jot pour toog ak sa doom ngeen di waxtaan ngeen di échanger gis nga xale lu mu muus nga gën ko muus soo toogee di waxtaan ak moom parfois idée yi muy développé yow di nga xam rek ndax commencé na dévier wala déet effectivement en général loolu dina am dëgg la mais boo toogulee dëgg la ñu jël ko ci ligne bi allo salaamaaleykum. aleykum salaam ñu siyaar soxna si. nangu ziar bu wér sëñ bi noo tudd ak fooy wootee waa ci Maadou lañ koy wax Maadou mu ndee Njaay la koy wax Maadou. Maadou waaw dëkk si région. Maadou ñu ngi lay dalal fii ci Black waaw ñi rafet baax a baax. waaw di siyaar sunu jëriñ jooju toog noonu. di jëriñ Arona. waaw moom daanaka ñun ay xale lañ. ci ay loxom lañ yaroo ci ay loxom lañ màggee. macha allah. waaw te ay centaine de tout tànk yoo xamante ne ni ñun lañ toll. waaw lépp lu ne si ñun moo ko def si ñun. est-ce que. waaw bu dul woon moom xam naa ne moom mën nañu ko beneen yoon. moo tax ñu invité ko fii. waaw moom xam naa ne moom sax. li mu war a mën a liggéeyal dëkk bi dëgg. buñ ko mayoon pës bu amoon pës bi tamit. yàlla xam na ne dina jëriñ dëkk bi ndax li muy liggéey romb na situation bi mu dëkk. est-ce que. amaana possibilité bu mu ko yaatalee la dul am. mais baax na ni waaye xam-xam bi ne ci moom. waaw ak xel mu sell mi ne ci moom. li mu mën a jëriñ dëkk bi bëri na. dëgg la. waaw ndax situation bi ñu dëkk moom yaakaar naa moom. problème bu fa mën a am. dëgg la. buñ ko oowee moom bu ñëwee dina ko régler. te benn problème du ci am. waaw di bàyyi fa dëgg dëgg. waaw ñu bokk sëriñ ñu tette ñu yar ñu. ba ñun ñëpp moo ñu ñaanali soxna ku ci nekk sa doom yi nga am yëpp moom moo ko tudd. waaw moom daanaka waajur la ci ñun. dëgg la. waaw situation bi nag yaakaar naa ni ma defee seede bi nii. gars yi ñu ngi plus mais mënuñoo dugg mais képp amoon possibilité dugg. day xat. waaw loolu la demee nag. duggul rek dugaleel nga ko. dëgg la ñu ne ci lim bi moom xam naa ne moom buggante bu metti moo fa am. waaye ku dugg moom doon na mën a def seede bu raw man ci may def. waaw ndax man moom man moom. te ku ci nekk rek ci xanax yow loo xamante ne nii. dëgg la. bokkul sax ali mu seex ak sa morom. dëgg la. waaw koo xamante ne nii bi ñuy tàbbi ci ay loxoom amuñu sax 10 ans. tey jii ku ci nekk am na soxnam am ay tuutànkam te lépp moom moo ñu orienté teg ñu ci yoon boo xamante ne nii. macha allah daanaka suñuy waajur sax def ko ci ndax li ñu nekk ak moom daanaka nekkuñu ko sax suñuy waajur. moo tax affaire yar la ñuy waxtaanee kon moom. moo gën a liñ ko invité. moo tax émission bi ngeen ko invité nii dafa am solo lool ndax daf ci bëri xam-xam. dëgg la ñun bu ñu sañoon sax dañuy toog. bàyyi ko moom mu développé ndax li nekk ci bopp bi dañ ko war a jëriñoo dafa war a génn. waaw moo tax nag mais oote bi daa mënul ñàkk rek foog ñu dugg feeñal suñu yéene. non dinañ leen fekk foofu incha allah may leen ngeen gën a développé. incha allah loolu dinañu neex lool yaay booy. dinañ ko def bu soobee yàlla. ndax loolu moom buñ ko amee moom yaakaar naa di ngeen ci am satisfaction bu rëy. waaw ndax loolu moom dinañu neex lool bu ngeen ñu dimbalee ci loolu. incha allah dina am incha allah. waa kay jërë ngeen jëf ñu ngi bàyyi gars yi ñu wéyal ndax dañ koo bëgg a déglu. non jërëjëf. waaw jërëjëf Jo ñu ngi lay siyaar bu baax Jo. kontaan nañ bu baax. jërëjëf yaay koy jërëjëf. jërëjëf merci beaucoup xam nga maman lii dafa rafet
dafa neex sax. ndax it xale boo xam ne aussi nit ñi toll nañ foo xam ne dépassé nañ di waxal nit surtout télévision ñu lay fépp ñu lay dégg ngay joxe ay témoignages yoo xam ne loolu amul donc yàlla dogal ne ay ndaw ñu tey ji moom xale la te gis nga ñi témoigné ni moom moo leen utal soxna moo leen yar jële leen ci li ñu nekk tey ba utal leen soxna ngi di leen dem di tuddal seen doom kon tey mate na li nga xam ne tey moom moo tax ñuy def thème bi parce que lépp si yar la nit ki boo amul yar mënoo yar kenn. dëgg la lépp si yar la yaay booy parce que ñun te boo jàngulee alxuraan yaakaar naa ne lu bari itam dina la raw te léegi éducation bi da ngay jug rek jël sa doom yóbbu ko jardin kenn bañu ko mais na nekk jardin boo xam ne am na sëriñ boo xam ne daara dina woo xale di leen woo di leen yedd di leen jàngal alxuraan parce que moment boobu sëriñ bi tamit dafa war a nekk éducateur koo xam ni da ngay woo xale yi bu nu defee naka su dul noonu sax nga woole ne leen bul defati lii bu nu nekkee di jug di toog di dem ak a ñëw nga leen toog leen ngeen jàng. dëgg la bu nu nekkee toogan bu rafet parce que bu njëkk ba dañ daan jàngal nit ñi toog. da nga daan toog nga toog correctement boo toogulee correctement dañ naan la yow jàngaloo alxuraan. man fi ma nee nii waxuma ne ku jàng alxuraan xam naa ko de mais boo toogee. si suuf bu baax a baax. boo jàngulee alxuraan rek pied gauche ngay toogee. xam nga noonu ngay def. su ko defee yow dañ naan la yow jàngaloo alxuraan. parce que boo jàngee alxuraan comportement da ngay am nooy toogee da ngay toogee nii. mais boo toogee nga def nii. nga toogee pied droit du moins nga xam ne yow jàngaloo alxuraan. parce que nit ñun du moins bi ñu doon jàng alxuraan dañ ñu doon jàngal nu ñuy toogee te amoo même boo doon toog si baax sax da ngay toog. jigéen da nga war a tàmm toog dajale say tànk mais toog rek ubbi say tànk góor sax waru ko def man je trouve ça manque d'éducation nga toog rek ubbi say tànk même boo doowee lu jot sax waroo ko def donc éducation bi jàngale bi daf si war a bokk dëgg la am na solo ma ne ko am na solo xaaral ñu jël ci si ligne bi allo salaamaaleykum aleykum salaam soxna si noo tudd ak fooy wootee. man Ndeye Marème Sy. Ndeye Marème Sy maa ngi Wakaam waaw. Ndeye Marème moo def waaw Banel Sy de moo tax may woote. ñu ngi lay dalal si Jama TV mu ngi lay dégg. waaw maa ngi koy nuyu moom tamit ak ci mu àndal foofu jawriñ bi. jawriñ waaw. waaw li ñuy waxtaan moom am na solo macha allah. waaw àddina bi xam nga saa yi dafa jaxasoo. bilaay. waaw léegi moom te man dama wax moom yaay moo war a gën a yar dëgg la waaw parce que xam na paa yi moom dañuy liggéey amuñu jot waaw ñëpp koy liggéey sax léegi waaye tamit yaay moom bu wàccee moom moo war a toppatoo yëpp wax dëgg yàlla dëgg la waaw xool xale yi surveiller bu baax a baax waaw léegi xam nga ak internet bi yooyu amul woon bu njëkk ba waaw dëgg la waaw yooyu moom ñooy surveiller di xool fi ñu àndal ak ñuy dugg ndelam wàcc nañu yooyu yëpp balaa ngay tëdd nga xool ndelam tëdd nañu yooyu yëpp dafa am importance daal am na importance trop waaw waaw sama sœur bi tamit baax na yaru na depuis boobu moom affaire xale yi moom da si topp ak groupement yi yëpp di si yëngatu wax dëgg yàlla dëgg la waaw jawriñ bi tamit maa ngi koy dégg ñu lay wax lu baax ñoom ñëpp maa ngi leen félicité bu baax macha allah fii ñu baax rek ñoo fi toog waaw macha allah yëpp di dem moom tamit télé bi daal sa kanam sa kaw sa kanam rek macha allah amiin yaa rabbi kontaan nañ bu baax a baax gërëm bu baax a baax mais dama loo laaj ba ne comme tey la dem 1er mai bi ak ñi génne woon ci 1er mars bi ci 8 mars ba la laaj ma ni jigéen ñi moom yenn saa yi ñoom tamit ñoom dañuy ñëw rek tàccu waxtaan daal di dem yu bare ñoom duñu développé si yu bare yi ñu bëgg yi ñu soxla comme bane day yëngu si groupement bi ak suñu càmmin boobu yooyu yëpp dama bëggoon daal ñoom beneen yoon bu amee feet wala si ñu gën ci jàpp gën a développé bu baax dëgg la pour daal ñu yokk nit ñi moo gën dëgg la mais waxtaan noonu ñëw feet lekk naan soñse dem surtout maa jigéen xam jigéen dafa am doole ci société bi
waaw ñu dem loolu laa bëggoon daal yooyu tamit ci waxtaan ci bu baax waaw am na importance trop waaw comme ni koy waxee rek voilà kontaan nañ bu baax waaw li ñu bëgg développé moom bare na mais macha allah ba beneen yoon incha allah waaw ñëpp ni fii na di déglu waaw waaw ku dugg rek dugal nga ko macha allah merci beaucoup bonne journée à toi merci kooku sama rakk la. wax na lu rafet wax dëgg yàlla. ñu bokk ndey ak baay. macha allah témoignage bi rafet na donc ku xool plateau bi sax xam ne wax dëgg yàlla ñi fi nekk moom ku ci nekk rek yàlla xam na ni yarang ci yow. te mate nga li ñuy wax nga baal ma dëgguma la de. dafa am benn kii bu am solo. boo xamante ne bëgg naa ñëpp di ci bàyyi xel. muy nit mënoo koo yar. te yaroo ak am solo nit balaa nga koy yar day fekk nga am yar dëgg la te jàpp naa ne am yar mu ngi tàmbalee ci maanaam boo toogee ay nit wër la ngay wax ñu di la déglu nga leen di yónni ñuy dem bu mu tax nga jàpp na yaa leen gën a yeewu bu mu tax nga jàpp na yaa leen gën dëgg la ay nit pédagogie mooy ay nit boo nekkee ak ñoom da nga war a nekk ci seen service ñoom nangoo doon seen jaam loo leen mag-mag ba mën leen jur nga nangoo doon seen jaam nangoo sonn ngir ñoom parce que pour man mission bi gën a noble ci kaw suuf mooy œuvrer pour Dieu à travers les hommes mooy mission bi gën a noble ci nit ñi parce que nouvelle génération bi léegi pour nga mais on peut pas détruire un système sans entrer dans le système. mënul nekk impossible mënul nekk. nit ñi faaw ñu dem fekk ji leen fi ñu nekk parce que nit boo duggul ci biiram mënoo xam li muy dund lan la ba noppi ay xale boo nekkee ak ñoom ñaar yi rek la laaj muy patience ak courage faaw nga patient faaw nga am courage. faaw saa yoo leen di xool nii da nga war a jàpp na yow da ngaa war a dem liggéeyi ngir ñëw jox leen muy li maam Cheikh Ibra Fall wax mu jug jamono ko bëggee dund ak jaam ñu loo yor jox leen lu ñu yor nga bàyyi ko ak ñoom te doo leen laaj dëkkee jëlale ak jéggale loo dégg baax na lu ñu la wax neex na dégg naa dëgg lu jafe la ci jamono bi ñu nekk jafe la xam nga yaay booy maa ngi rebondir ci li nga doon développé léegi nii xam nga boo xoolee xale bu jigéen dafa néew doole jigéen nga baal ma sunu yaay jigéen ay sunu yaay jigéen ay sunu mag jigéen ay sunu rakk jigéen ay sunu lépp jigéen ay sunuy soxna mais jigéen xel mi guddul dañuy bàkkee ne ku nekk ni sa ween bi sa xam nga waaw d'accord naa mais xam nga tey jigéen dafa am benn tig bu ndaw bu ne ci moom muy kumpa da koy sonal jigéen def na erreur fekk kumpa rek moo ko ci dugal xam nga mais il faut nga am tolérance pour mën ko intégrer waat ci société bi te maa ngi seetlu it ñu ngi def loo xamante ne ci jamono bi lu mat a bàyyi la muy loo xamal nit rek boo ko xamalee 20 yu baax xamal ko benn bu négatif day tax benn boobu day tax nga fàtte 20 yu baax yépp jël lu négatif bi di ko propager. maanaam lu bon nga gën a mun a. waaw loolu du lu baax. ndax ñun ñëpp war nañ mën di comprendre contexte yi ñuy dund suñu gouvernement yi préparé wuñ suñu ndaw yi ci réseaux sociaux yi préparé am na ndaw ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi mais comprendre wuñ sax risques yi ci nekk comprendre wuñ ko ndax tey jigéen jàpp naa ne tey bu fekkee ne tey yaa ngi sóor ne ëllëg boo yoree doom bëggoo ko joxoñ ndax jàpp naa ne amul benn jigéen buy dox ci kaw suuf bëgg def loo xamante ne nii bu ëllëgee sa doom du am baat ci pénc mi lu mat a moytu la maa ngi koy dénk jigéen ñëpp lu mat a moytu la ndax bànneexu juróomi minute gàcce giir dund àdduna jaru ko déedéet kon jigéen mooy yaay jigéen mooy société jigéen mooy lépp
xam nga tey sëñ Cheikh Fall Baye Góor dafay wax ne jigéen ju am baat ci néegu sëyam doo jur baat doom ju am baat ci mbooloo. jigéen ju am baat ci néegu sëyam du jur doom ju am baat ci mbooloo. jigéen dafa war a nekk koo xamante ne ni elle doit apprendre à être soumise nangu ndax liggéey bu ko ñaar séqee te bu sooxee ñu jiiñ ko kenn ki kañ koy jiiñ war naa góorgóorlu waa loolu it dafa war a fekk si ki nga xamante ne nii mooy kilifa gi nga xamante ne moom moo yor soxna si moo yor njaboot gi dafa war a xam ay responsabilités kilifa gi ci boppam xam ay responsabilités mooy lan parce que man chaque jour li may wax ci borom kër bu mu mën a doon mooy un capitaine ne doit pas fuir son bateau. dégg naa dëgg wallahi lazim nit sa yokkute mu ngi dépendre ci sa jom ni mu toll bul daw bëri na léegi parents yi loo xamante ne nii ñoo ci yóbbe seen doom nga baal ma parce que tey bu fekkee da nga yor sa doom mu nekk ci biir kër gi nga am ay responsabilité ci moom ngay xëy di gis muy indi téléphone boo xam ne wóor na la ne li iPhone nangam la. te jëndoo ko suba nga war ko def dara nga war ko jox dara ne ko lijjanti ko te xëyul gontul day xëy di jàngi yaa ngi entraîné sa doom ci loo xamante ne nii. ëllëgee lum la mën a indil rek xamal ne yaa koy yabaloon mu jëli ji. dëgg la de te doo ko laaj. dégg naa dëgg de. parce que léegi da ngay xool société bi ni muy bindoo parce que jàng moom iqara moom bi gën a rëy mooy nga jàng ci société bi ni ñuy doxe nit ñi duggalantee nit ñuy génnlantee nit ñuy jëflantee liy xew ci société bi da ngay gis parents yu bari dañoo dégager seen responsabilité ndax da ngay xëy ne sa doom ndax doomu lijjantil nangam te mu wóorul ne xëyul gontul nga yor sa doom mu doon jigéen surtout nag yéen jigéen ñi. moom kay nañu encaissé rek. yaay booy. da nga yor sa doom mu toll ci sëy mais yow yaay ji des fois da ngay impliqué wu ci ay relation bu waa ji ñëwee mu ne ko lu mu la wax. ak lu muy liggéey. diineem du la ñor. yaram du la ñor. xamoo ban askan la bokk. mais yow li ngay lijjanti rek mooy lan les biens communs. te soxna Njuufa nit day fàtte ne yenn saa yi ne yàlla li muy defal doomu aadama xaalis moo ci gën a tuuti. te bu koy ñaan moom rek la koy ñaan. te wallaay lazim nit li muy defal yàlla xaalis moo ci gën a tuuti. xam nga lu tax parce que tey buñ la ne boo wéeree ñaan yàlla milliard mu génn ne la nangu naa ko waaye faaw nga ñàkk sa benn bët ñàkk sa benn tànk ñàkk sa benn loxo nga ne ko kon bàyyil ma ñàkk ko te nga delloo ma loolu yépp tey am na ñoo xam ne seen wërsëg gis bokku ci bu ñuy dox dañ leen di wommat ñii seen wërsëg dox bokku ci cay puus-puus lañ leen di teg te yow defaloo yàlla lu tax mu matal sa cër yépp ñoom defuñ yàlla lu tax yàlla teg leen loolu moo àtte ci coobareem dégg naa dëgg kon nit dafa war a nit li koy jëriñ mooy mu taxaw ci cant gi mooy mu gëm ne lépp lu yàlla suñ borom dogal ne dana ko jot balaa muy faatu allah kulli alin dana ko jot moo la digal nag ne la saa yoo xëyee wuti jël loo am sois fier avec xoolal kii ngay romb muy jaay socc nga remarqué pendant 5 ans mu yor place soccom di ko jaay mu lay wóor ne la mu dajale yëpp ci palaat bi boo ñëwoon taxaw yor 5000 da ngay jënd lépp te pourtant ci la yore këram de doylu ci la yore këram kon profito bi dafa yóbbe parents yi lu bari da ngay gis parents yoo xamante ne ni ci seen inconscient dañuy gis seen doom mu sol lu doy waar nekk ci bërëb yu doy waar photo wu fa estati ko ñu capturer ko waat di ko estati waat te du ñu am temps wu ni kii fan la demoon loolu du doon seen priorité lijjantiwuñu ko sax seen doom bu solee loo xam ne seen cër yëpp dafay sàgg noonu ñoom seen jëm bopp ñoo koy estatul seen bopp ñooy jënd sax li muy sol wala ñuy jënd lu muy sol waaju ñëwee ñu koy may temps ak doomam te du doy na waar daal soxna si doy na waar li muy wax de lépp li nga fi wax lépp léppay dëgg te wax dëgg yàlla gis nañ ni fi jamono bi toll
li nga si wax nii wax dëgg yàlla du amul dara luñ ci mën a dindi part de responsabilité bi nag dafa nekk tamit ci waajur yi comme niñ koy waxee à chaque fois cité nga fi nii ma jàpp ci di toogandoog sa njaboot di seetaan loo xam ne naka sa dul noonu dina indi te xale bi ñeme la ba kersa dootul dox seen diggante ak ay dëgg ndax gis nga nit am na yoo xam ne sax yow war nga am gàcce dend ak sa doom di mu koy gis jamono moo toll foo xam ni xale lu mu gis waxoo rek danaan baax na te da koy imiter ñun de ñemewuñu ko woon bu ñuy seetaan film yow xamoon nga wér na bu ñu déggee oto bu corné déplacé nañ waaw indi leen wala ñu jàpp màkkate pour bu ñëwee te dana xam sax ni ñu nekkuñu woon ca loola waaye daf ñuy menacer que ni bés bu ma duggee gis ñaari bakken yu jege ñente wala ma gis luy film rek ñemewuñu ko woon ci ginnaawam lañ koy seetaan may dëggal li mu wax parce que loolu yëpp ci yar la te ku ne xamoon na ne façon yar bi mu doon def ki di yar ba jël jàkka def ko sa biir kër waxtu julli faalewu ci gan ak ku mu mën a doon da ngay ñëw julli donc dafa bëri loo xam ne tey jii même dem na ginnaaw mais sooy xalaat da nga jomba def yenn yi sa ngor mayu la ko sa diine du la ko may moo tax li mu wax nii dafa am solo pour ñu dëggal ko yar dafa am solo tàmbaneel dafa am solo tey xale yi am fit nii tey man damay condamné Arona ñi nga xam ne tey ñoo yore appartement meublé yi ak ñi nga xam ne ñoo yore chambre yi nga xamante ne dañ koy louer par journée man tey boo dee xale bu ndaw nga ñëw pour ma louer la loolu pour leer na ma ni yow mii da nga ñëw pour passer fi benn journée damay xam ne ñëwoo pour def lu jub boo ñëwee tamit parce que duñ ko jël appartement bi pour di fa def ay week-end wala fanaan ndax xanaa nit sa doom bu la tàggoo dem 2 jours war nga xam fan la nekk mais journée yi ñu fay def tey bëri na vidéo yi ñuy def yu bëri foofu la ñu mun a làqatu pour def ko fa donc nit ki bu ñëwee yow loo bëgg xaalis te xale la nekk responsable nga am ne duma ko louer genre âge yi te nga xam peut-être tamit duñu ci seet loolu li ñuy seet mooy nañ leen fay seen xaalis mais fii seen yoon nekkul ci li ñuy def daal donc ba tax na war nañu xoolaat tamit yar bi ñooñu ñu leen di dénk aussi pour ñuy veiller ce que xale yi nga xam ne ñooy daje ci appartement yi ñuy moytu bu baax di leen jox appartement yi ñuy def naka su dul noonu dëgg la yaay mooy dogguma la sax waaye gis nga loolu am na sax yoo xam ne dañ naan moins de 18 ans du fi dugg wala daal mais da ngay gis xale yu tuuti ci seen âge wala ñëw fay xam nga mais la dinaa la doubler prix bi imaginer xam nga yooyu yëpp dafa am ci société bi da ngay ñëw fay nga ne bu fekkee ni 20 000 la nga ne dinaa la jox 40 000 wala 30 000 parce que xaalis bi dafa leen facile xaalis dafa leen yomb seen parents yi ñoo leen di jox xaalis en quelque sorte wala ñoom ñu liggéey dajale ba am xaalis dem def naka su dul noonu da ngay xool am na ñoo xam ne dañuy liggéey jël seen xaalis allo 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 waaw waaw sëñ bi noo tudd ak fooy wote allo allo waaw waaw ñu ngi lay dégg noo tudd ak fooy wote waaw Fallou Diagne la maa ngi wootee si rajo Fallou Diagne sëñ Fallou ñu ngi lay dalal fii si Jama TV waaw maa ngi siyaar ñëpp di siyaar suñu jëriñ bi Arona di siyaar suñu yaay booy bu mu bokkal plateau bi di seetaan di la siyaar yow tamit waaw no ngi nangu ziar booba léegi ñu lu jotaay bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax macha allah maanaam di rafetlu émission bi ndax genre émission yi rek lañ ci soxla loo xamante ne dina mën a yee ndaw ñi dëgg la amal leen njëriñ dëgg la ndax booy xool société bi moo toll foofu dëgg la fu ne nii dëkk bi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne bu ñu amul genre modèle yu mel ni fii si plateau bi rek dina xaw a doy waar dëgg la waaw kon ñuy rafetlu invité yi bu baax a baax a baax a baax waaw di wax ne ñii ñoo jëre invité dëgg la su mel ni Baye Diori di def liggéey bu ama am solo si ndaw ñi dëgg la
waaw billaay ñu koy rafet di kontaan ci moom bu wér a wér amaana buñ ci kees yi di seede ay jëfam yu baax sax dañ ciy lot dëgg la waaw ndax gars yi boo defoon micro trottoir ñëw fii daaw yow amaana ñëpp mën naa ne benn kàddu bi la ñuy bokk di wax jawriñ kay dinañ ko may benn émission waaw loolu moo doon gën sax waaw loolu boobu waa di nga xam njëriñ bu mu amal société bi incha allah waaw ñu ngi wax ne moom modèle la daal modèle la kon moom mooy suñu référence waaw moom amaana ku koy déglu dëgg la soo réer boo ñëwee si moom dina la gindi te day déglu ñëpp dëgg la ak noo mënti mel day déglu ñëpp waaw loolu moom ñu koy seedeel amaana sax suñu li ñu kii si moom suñu xol day xaw a fees suñu wax si moom daal waaw ñi kontaan bu baax a baax si li rafet na sëñ Fallou ñi kontaan bu baax a baax ah sëñ Fallou mooy trésorier bi foofu ñi naan boobu léegi mooy denc millions yi daal sëñ Fallou dinañ gisee si suuf waaw incha allah ñi ngi kontaan bu baax si dalal la fii kontaan nañu bu baax si émission bi ñoo la gën a kontaan waaw ñu nag yéen ba émission bi buy jeex incha allah teewlu bu baax a baax a baax merci beaucoup jërëjëf merci siyaare ma suñu jëwriñ ni ma ko doon waxee noonu rek da ngay gis ku yor sa salaire nekk seen biir kër doo participer sax si kër gi da ngay gis benn chemise bu la jëral 80 000 wala 100 000 francs nga dem jënd ko ñëw toog dëgg la xam nga foofu la bon dikkee parce que yow lu mu néew yaa ngi ci biir kër gi ñu ngi la yore bu weer bi dee war nga participer waaw dëgg la même boo jënd mburu sax nga jënd mburu waaw waaye nga jël sa salaire wu lëmm bu dee 100 000 francs la sax nga dem jëndee ko benn peeru daal parce que moo xew xam nga foofu la bon dikkee wallaay ak foofu la manque d'éducation dikkee parce que bu njëkk bi mag yi sax boo fayee ko war dañ naan la kaay séddale ko waaw boo moytu yow sax doo si am dërëm dëgg la wala de dëgg la noonu lan la ko daan defee bu njëkk ba mag yi booy dugg néeg booy am jabar ñoo ay kilifa ñoo lay dem ñaanali ci te gis nañ fi ñoo xam ne tay mu toj de seeni xarit kese uniforme ñoo dem ñaani bi waaw dëgg la de waaw ñu jël ki sëriñ bi allo asalaamaaleykum aleykum salaam waaw nañ def soxna si ñu lay ziar bu baax nangu ziar bu wér sëñ bi noo tudd ak fooy wootee waaw man maay tudd Serigne Mouhamadou Sarr waaw maay dëkk Waxaan Cité Avion waaw SMS waaw SMS di ziar baay jorin bu baax a baax waaw baay jorin moom xamaana am na lépp kenn mënu ko wax daal dëgg la waaw ndax baay jorin lépp lu muy dox moom da koy def te yàlla tax bëggul sax ku ko wax waaw bëggul sax ku ko wax moom tànneefu sëñ bi la daal macha allah waaw moom sëñ bi rek ko ñor te mu noon suñu nijaay nag mais yemale ñu wax mbokk taalibe yëpp dëgg la waaw ndax nit moom boo nekkee nijaay nit ngeen bokk daayira bokk li ngeen yëngu amaana boo amul siru bu baax mën nga jiital leneen ba juum dëgg la waaw mu doon ku ñu war a déglu nag waaw mu doon nit koo xam ne moom ku ñu war a déglu la macha allah ndax bii moom c'est la première fois man may woote si ay rajo waaw dëgg la waaw c'est la première fois may woote si émission mais jëmm ji moo ko jaral waaw dafa doon ku baax man daal li may ñaan mooy ngeen utal ko bis bu gën a yaatu bi incha allah dina am waaw ndax bëri nay njëriñ lool bu boobaa dañuy déplacé wu sax waaw ndax bëri nay njëriñ doo leen ko réccu moom it du ko réccu waaw ñu ngi koy ñaanal rek li mu nam moom moo ko xam yàlla na ko saa borom yeggali si loolu amin yaa rabbi waaw may ko taw ko yéen tamit ñu fekk si saa borom ful seen télé bi dañ leen di dégg fépp ci barakati maam Cheikh Ibrahima Fall amin yaa rabbi kontaan nañ ne ñu ngi siyaar di leen màggal kontaan nañ bu baax a baax macha allah jaajëf Baye Diorin kontaan nañ de jaajëf Jekk Sikir ak saa jaajëf Fall kontaan naa jaajëf merci beaucoup sëñ Modou kontaan nañ bu baax si participation ñu koy rafetlu donc ñu àggale ak suñu mën waaw moo tax yar daal mooy lépp rek yar moo baax nit ki pourtant léeg-léeg comme kii ni mu ko defee récupérer ay xale léeg-léeg sa parents yi sax duñ la yar mais boo génnee dajanteel ñu mel nii ñu won la àdduna xam nga am na ñoo xam ne boo génnee ci mbedd bi li ñuy def seen kër sax duñ ko ñemee def si kanamu kii
dañuy ñëw kii tegaat leen ci raay yi am na ñoo xam ne pour loolu la boo gisee nit di jàngale alxuraan nit di nekk monsieur même monsieur sa maître war na la mun a jàngal àdduna mais léegi société bi day def boo dóoree doomam sax wala nga wax ka dara mu ñëw àkk si la xam nga loolu tamit du dafa doy waar parce que man bu njëkk ba ñun bu ñu nekkee xale maa ngi fàttaliku suñu maître boo musaan liggéey jàng si ak njañ doo ko indiwaat danaan la boo letti suuf bu jàng si su ko góor bu musaan saq njañ boo ñëwee danaan la na ngay dem watu ji mais léegi loolu amatul xale yi coiffure bu leen neex la ñuy indi yére bu leen neex la ñuy sol mode bi la ñuy topp te mode bi warul dem école mode bi dafa am fu mu war a yem si seen kër wala fa ngay dem di fa noosi ji fa la mode bi war a yem mais mode bi léegi dañ koy yóbbu ba ci biir école yi te musée yi accepté ka te musée yi itam lu tax ñu accepté ko mooy koo ci laal doomam mu ñëw àkk si la teg la si yóbbu la fun la warul yóbbu moo tax yar ci biir kër lay commencé yar moo tax nag ñu ne éducation de base ci biir kër la war a doole nga wan sa doom buy jàngi sax nga génn xool ka mais am na ñoo xam ne seen doom buy jàngi sax taluñu ko xooluñu ko te boo nekkee xale booy jàngi même boo solo ba pare war nga ñëw tàggu sa parent bu dee ma nga fa nga ne ko yaay maa ngi dem wala papa maa ngi dem mu xoolaat li nga sol ndax correct na ndax tilimul ndax daggul loolu yëpp daf ci am solo dëgg la xaaral ñu mais su fekkee ne yow da nga bàyyi xale rek mu dem yoon waaw allo allo salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si naa def maa ngi fii noo tudd ak fooy watee Loota Gueye Loota aleykum salaam wàjji rajo bi Loota wàjji rajo bi wala télé bi pour ñu mën la dégg bu baax coupé na sono Loota ndeysaan ku baax Loota Gueye waaw sono Loota waaw ñoom ay ñoom maam xëri ndeysaan tu tànk yi daal xam nga waaw mais ku ñu ngi leen di ziyaare rek waaw bilaay di ñaan yàlla sama borom macha allah mu yokk bu baax amiin yaa soxna rabbi Ndioufou soxna Banel daa wax lu am solo xam nga boo juddoo ci kër xam nga lu ne mën nañ ko wutal nit ba mu des jom jom du jaay ci benn marché man damay wax sumay tutànk yi may nekkal yi ci gën a bari nit da ngay tàmm jëlal sa bopp say responsabilité comme ni mu ko waxee boo demee ba commencé am loo xam ne mburu rek la mat nga tàmbalee jënd mburu am courage bi di ko jàppale waajur bi ci biir kër gi boo demee ba nga xam ne wóor na ne ci 1000 francs nga toll ci participer ngay participer gis nga borom kër ñu bari seetluwuñ ne mooy joxe dépense waaye mooy mujjee lekk waaw borom kër amaana dimanche ba dimanche lay lekk lu tàng dëgg la yekk rek mu lekk dimanche ba dimanche lay doon yaay xaraji sa dépense joxe ko waaye yaay mujjee lekk ndax boo ñëwee yow dañ lay tàngalal nga door a lekk waaye joxe gi ngay joxe dépense bi dafa war a nekk courage dafa war a nekk amour joxe bi dafa war a nekk amour ci yow warul doon fitna ci yow boo koy def dafa war a neex ci sa biir xol mooy koo xamante ne nii yow da ngay assumer say responsabilités surtout gis nga loolu ngay def di ko joxe ak xol sa njaboot noo def suñu borom fayee la ko dëgg la loo joxe te yàlla tax yàlla delloo la ko yàlla xam na ko te gis nga yaay booy nga baal ma mais maa ngi am tim loo xam ne maa ngi koy soññ sama mbokk jigéen ñi encore une fois bul joteeg seen wayjur bu góor mukk ba koy waxtaaneek seeni doom ndax man lu ne laay consulter problème bu ne dama koy consulter ndax fi ma féete mooy man xaw ma mandikat beex tukkatu yàmbaa beex kiy jaay boppam wax man xaw ma loolu li ma xam mooy wala karam naa bani aadama nit nga jàpp naa ne noo mën a mel njuumte la rek waaye war nañ la mën a intégrer waat ci société bi man je vois pas le mal mënuma ko gis ci nit xam nga lu tax damay am jurisprudence ci xaw ma suba nan laay mujjee nit sa tàmbali rek nga xam mais xamoo nooy mujjee ëllëg dëgg la moo tax boo jëflanteek doomu aadama yi da nga war a taxaw ci jurisprudence boobu bul xas kenn ndax ki gën yàlla moo ko xam mais bari na parents yi ñoo xam ne bu ñu meree seen wayjur bu góor ba am fu mu yegg
ci seeni doom lañ koy sippe sa baay defaluma dara su ma tardé tey moo ma tardeel kii amuluma benn njëriñ nangam ak nangam yaa ngi créer rage ci diggante waajur bi ak doom ji te yow doo ci rendre compte yaa ngi xañ sa doom barke te doo ci rendre compte ndax jigéen moom souvent li ci ëpp li mu xam mooy intérêt ngeen baal ma yaay booy moom kay nañu encaissé rek waaw li ci ëpp ndax boo gisee ñuy wax jigéen bàyyi day xëy wuti ji man maa ngi fàttaliku sama waajur nga xam ne bëggoon naa sax def émission bi ba mu jeex te du ma ko tudd ndax déedéet ni ma soree ci moom xam nañ ko ak fi mu ma jëlee ak fi mu ma yóbbu tey waaye rëccu amu si yàlla na yàlla suñu borom seral ay yaxam amiin yaa rabbi ndax amiin yàlla mooy dogal dëgg la mais ku ne boo sañoon da ngay ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi fi sa waajur ba yéene ji nga am ci moom dëgg nga mottali ko waaye sama waajur dafa nekkoon koo xamante ne daf ñu daan wax ne nit day am mbañum rus bëri lu mu ko daan dëggal sa nopp nit saa yoo génnee dem ci bërëb war nga mën a xam fi nga jóge fan la fi nga bokk fan la lan moo la war ak lan moo la waru daan dëkkal suñ nopp yi lu bari nekkoon koo xam ne it daan nañu wax nañu ba ñuy nekk ndaw gan bu mësaan ñëw ci kër ba dem dañuy woo xale bi ne ko ban couleur yére la sol boo nee temps baneel couleur bu jaune la sol ñun la kon yow siggi nga am temps ba xool ko kon loolu lim lay yóbbuwaat mooy kersa ndax kiy dugg ci kër laaj la ana sa yaay wala ana sa papa ba génn dem te amoo temps wu siggi di xool li mu sol yow da ngaa sëgg da nga ko won worma da nga ko won kersa mais léegi boo xoolee lii xew da ngay nekk tey ji ci biir kër ngeen bokkundoo nekk yéen ñëpp ku ne yor njaboot nga ne ko demal déglul ma taabaneel lu muy wax te gis nga yow yaa ngi utiliser xale bi pour sa propre gré te xamloo ne yaa ngi inclure ci moom loo xamante ne nii poison bu doy waar la dama déglu ma taabaneel lu muy wax moom njuuf am lii demal nga sottil ma ko fii lii demal nga suulal ma ko fii lii demal nga defal ma ko nii wala sax nga ñëw di ko laaj tey jii nan la taabaneel yendoog luñ la def ak luñ la wax enquête day tax xale bi mën a fen gis nga yaa ngi dugal ci xale bi jikko yoo xamante ne bis bu màggaaleeg moom rek nga rëccu ko fekk yaa ko ci def te doo ci rendre compte baasu yar biir kër da cee baax biir kër da cee baax xam naa ne daal romb nañ suñu temps bu yàgg ñu ñi ngi waxtaan rek wax dëgg yàlla mënoon nañ fee yendu tellement que wax ji am na solo te nit ñi di duggit dañoo bokk ci émission bi parce que tamit ku ci nekk wax dëgg yàlla dañuy soxla sax bu ñu toogee di wax rek am ñu dugg pour xamal nañu ne li ñuy wax ñor na leen te ñi ngi koy suivre dafa am solo waaye defe naa du yem fii ndax it temps bi moo gàtt rek tey sax boo gisee ñu may ma xaabaabal ba nii parce que ñu man maa ñëw tey pour def sama émission peut-être mënoon nañ fi toog yendu fi di wax mais tamit dangay xam ne rek problème mu télé moom dafa am approche waaw di kontaan doyul nag wax dëgg yàlla suñu sañoon day gën a yaatu may leen ku si nekk développé ba nga wax li nga xam ne aussi mais junj yi doy na borom xel parce que kuy nit xam ne li nga génnee tey tàmbaneel mi génnee ko bu ñu mënul tas mu yaatu trop yow nit ki borom xel yow yaay yaatal mbir mi parce que point yi gàtt na mais dafa am solo te mën nañ jàpp ni lim nañ ci point yu bari yoo xam ne tey bu ko nit ki appliqué rek mën naa doon nit ku correct nit ku jub sans autant muy gudd trop xaw ma comprendre ngeen maam dégg mais li ngeen fi wax dëgg yàlla ku bëgg a jëriñu boo ko dégloo mën na laa jëriñ macha allah kontaan bu baax a baax man de doyalu ma mais nag comme ni ñu ko waxee rek dinañ def boo xam ne
ñun tey dañuy ñëw ci vers askan wi may la tey ak say nit ngeen toog développer li ngeen bëgg a wax ñu jëlee ci ay njëriñ bu ñu ñëwee di ko teg plateau mu nekk émission boo xam ne dañ koy def incha allah léegi rek te bu soobee yàlla dinañ déggantewaat ci loolu ndax it ñun li ñu ñor mooy li ñuy wax mu saf nit ñi mu am njëriñ ci nit ñi loolu la kontaan nañ bu baax di jox sama yaay mu tàggatoo ba àjjuma incha allah ndax thème bi comme dañ koy def lundi vendredi ñu waxtaan ci ak oustaz moom mu am lu mu ci joxe ci li diine wax da ciy am solo ñu tëj ko indiwaat beneen thème mais thème tey bi moom macha allah kontaan nañ bu baax waaw ñoo la gën a kontaan yaay booy Nduufa parce que invitation bi rek dafa neex ñu ñëw nga dalal ñu ànd ak ñun waxtaan yaatal ñu bégal ñu vraiment waxtaan bi neex na dañuy ñaan yàlla beneen yoon rek ñu gën a yaatal incha allah rabbi di gërëm nag Jama TV parce que lii muy def nii lu am solo la yeete la yeete parce que chaque jour ngeen indi thème bu bees ñu waxtaan si loolu baax na si société bi dafa manqué ci télé yi mun naa ni daanaka à part le vendredi pour affaire diine bi topp ñu lu dum politique bi ak waxtaanu réseaux sociaux yi ñoom seen liggéey daal macha allah parce que lu mel nii dafa war a am plateau boo xam ne dañu siy woo fi ay nit yoo xam ne dañuy woowaat nit ñi xale yi di ko déglu mag ñi di ko déglu ku yarul woon sa doom sax mënoo toog déglu lii waññiwaat sa doom dëgg la mais bu fekkee ni lii amul si dara amul si te théâtre yi daan yeete amatunu léegi théâtre matériel moo am théâtre wane sa bopp bañ nan ko ba xale yu jigéen ñi ku si ñëw si théâtre bi ñetti weer ñu maye la yow te encore théâtre yi sax je me dis que man luxe bi ñuy wane moo jaaduwul ay naxaate la te xamuñu loolu télé la du réalité nit ki foofu ñu lay wanee théâtre dëkkoo fa man toujours loolu laay wax dëkkoo fa donc bu nu wanee luxe bu ëpp boobu xale yi dañuy dem wuti luxe bi te alors que c'est pas ça fekk yaa ngi dëkk ci néegu baraak yow ñu indi la si néeg bu luxe nga dund foofu yow boo fa jógee luxe boobu ngay bëgg moom ngay yaakaar ni moom da ngay daal di jógee seen kër nga ne da ngay dem louer ji xam nga te c'est pas ça nit ki mun nga continuer di jouer théâtre dëkk fa nga dëkk dëgg la mais loolu moo ko gën a indi daal te thème yu mel nii dafa baax société bi kon nag ñu ngi la si gërëm di la si sant dina ñaanal yàlla yaa xam li nga bëgg yàlla na la ko yàlla def yàlla télé bi yokku ba ca kaw ba mu nekk international si daraje Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam di gërëmaale Arona jëwriñ Arona parce que xool naa ko xam naa ne xale bu loxoom set la témoignage yi wane nan ko te waxee nam tam wane na ko parce que jeunesse bi léegi dañu am langage man boo waxee rek moom jëmbalaa boo waxee rek damay xam noo waxee dëgg la te moom il est correct macha allah wax na waxu kilifa macha allah yàlla na la yàlla gën a def mag nga fekkee lépp te talka yàlla bàyyi ñu fi bu ñu dund ba dellu si waat fi gën a yaatal waxtaan amiin yaa rabbi amiin maman ñoo la waa Jama TV yëpp technicien bi ak ñëpp macha allah ñu ngi gërëm ñëpp macha allah merci beaucoup maman kontaan nañ bu baax a baax tamit si dalal la fii rek comme niñ ko waxee rek li nga fi indi lépp am na solo macha allah di la ñaanal yàlla yow tamit yàlla yokku la ba nga yëg ko may la gudd fan ak wér di ñaan yàlla ñu gisewaat si jàmm incha allah wa rabbi kontaan nañ bu baax si sa teewaay donc Arona di jëwriñ yow tamit sama rakk nga macha allah ngay nit ku baax ku disponible man defe naa ñi wax ñëpp mun naa wax ci yow mais damay bàyyi rek comme man nit ñi xam nañ te gis nga seede yu rafet yi fi am nit ki mënuñu la wax lu romb yow yaa baax donc lu romb yaa baax kon tey boo dee ndaw ñu la koy wax war nga gën a góorgóorlu xam ne yow sol nga mbubu moo xam ne tey jii dara waratul tax nga dindi ko ci àdduna parce que ku ñëpp di ut royukaay ci yow di jéem a roy ci yow defe naa da nga war a gën a yokk góorgóorlu loolu rek laa la mun a wax di la encourager ndax yoon bi nga jëm yombul parce que fekk ñu sànku ba pare wala ñu seen waajur rejeté wala ñoo xam ne tamit da nga gis ni nekkuñu ci yoon bu baax bi nga fexe di wax li waajur bu raté bi
am raté ci doomam nga delloo si nit ki ba tey bu wax ak nit sax du sigi xool la am yar boo xam ne ku ko gis danga koy ñeewantal loolu fayu yàlla gi nga ciy am rek wax dëgg yàlla bul xam nu muy toll donc di la wax ne di la encourager di la wax ni yoon bi fonceel rek te bañ a gestu incha allah dina baax waaw di la wax ne nga tàggatoo aussi Soxna Ndiouf xanaa di santaat bu baax Seydina Alioune Fall mi nga xamante ne nii mooy sama sëriñ di sama wasila di sama xarit di sama lépp doon ku baax suñ ba da nekk ci ñun koo xamante ne daanaka nii ma mel yëpp moom la ndax ci moom laa ko gisee ndax ku xajoo ñëpp la macha allah suñ ba da ku baax a baax la di gërëm sama mbokk taalibe yi fi woote ñu mel ni jëwrin Maadu ñoom sëriñ Moodu ku lim damay juum ndax ñi wootewul ñu ñu woote te wax dëgg fa yàlla baax gi ñuy wax ci man lépp ci ñoom la nekk yàlla xam na ko ndax ki woote ki nangu rek mooy ki ko noppal ñoom ñoo baax ñoom laa amul seen fay ñoom awma ci ñoom sago xale yi yàlla xam na ko bëgg naa leen ba xam ne man awma ci ñoom sago waa di gërëm nag sama ñeenti soxna yi ma bàyyi kër ga ndax ñeenti soxna laa yor waa ñeenti soxna laa yor waaw ndax yow gradé nga dama fa yor tata di sama jabaru mag Pambay yor fa sama ñaareel muy ndey soxna di sama soxna yor fa sama ñetteel di Sira yor fa sama ñeenteel di Mbawo sama rakk yi ñoom ñaar ñëpp samay rakk yi samay soxna yi rakk lañ ñu doon ñeenti soxna yu bokk nekk ci diwaan bi man ma jàpp ne maay seen borom kër waaw maa ngi lay xoolaat maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm ñëpp nag di la gërëm yow ndax sama mag nga sama confident nga sama lépp nga dëgg la yàgg nañ dëgg fa yàlla yàgg nañ nga nekk ku baax koo xamante ne nii ba dara doonu lay dara laa doon ànd ak Maam Lamp di ñaan yàlla suñu borom mu fekk suñu waat fii ak jàmm di ñëw sa kër nga naan ñu nii ngeen war a doxee nii ngeen di def dëgg la waaw kon dañ lay ñaanal yàlla suñu borom di ñaanal waa télé bi yëpp di ñaanal gox bi ma dëkk waa Cité Avion ndax Cité Avion oo ma seen fay yàlla xam na ko ñi ma mënul lim ñoom grand Golak ñoom Papa Ahmed Diagne ak ñoom Baye Talla Sarr ak bu ma limee rek damay juum yàlla xam na dëgg la man Cité Avion rek laa am yàlla xam na waa Cité Avion yëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di ñaan yàlla sama borom nag Cité Avion moom ca kaw ca kanam rek jërëjëf Soxna Ndiouf di sant waa télé bi bu baax a baax macha allah ndax it kenn ku woote rek wala ku wax rek waxal na ñëpp ndax man xam naa ne bari na ñu bëggoon dugg te munuñu dëgg la te des fois nga bëgg a dugg sa xaalis des si sax te doo jot ñuy leen di massawu rek di kontaan bu baax xam ne nit ki fi toog rek ñoo leen jaral tey boobu coono waaw ndax metti na aussi jël sa xaalis dugal pour jot nit ñi jotuloo mais ñëpp waxaaleel nañ leen te it defe naa yëg ngeen ni ñooñu it bëggoon nañoo dugg donc ñu leen di remercier bu baax nit ku nekk nit mooy garabam donc kon ñi ngi kontaanaat bu baax di leen remercier waat bu baax man de kontaan naa si yéen au fond du cœur nag dëgg yàlla bég naa trop waaw di kontaan bu baax di leen jox dig daje ajjuma incha allah ci beneen thème nu daanu incha allah kontaan nañ bu baax merci beaucoup